mooy solution yeewu leen te toppkatu kaa du nelaw tey laa ko gëm. kaa bi moom mënu ma koo fanaanoon dama ne woon tey damaa sonn benn kaa laay dugal waa kaa bi daal di ci sama bopp lii bu ma ko fanaanee du ma yeewu ci jàmm. ay waaroo gay man dinaa dégg lu ne man de dinañ ma nettali ba nettali ma ay butit déglu leen kaa bi. ku doon nelaw na nga yeewu. Salut Ourul, man dama am kaa bu naqadee wax muy sama papa ak sama yaay dañoo divorcé depuis ma am 14 ans et je suis restée avec ma mère. mu dem ba 2020 sama yaay xamante ak benn xale bu góor bu am 30 ans xale bu ndaw te sama yaay mu ngi ci 50 ans man maa ngi ci samay 23 ans. au début damaa bañoon mais terewul sama yaay sëy ak moom mais Ourul sama beau-père bi safal la ko bi xeetu saf. mbeta lekk wala njambaan Dakar wala màdd. xale bi ko gën a wow bët. sama beau-père bi safal la ko bi xeetu saf boo xam ne tout mon style d'homme ñu nekk ci kër gi donte neexuma mais nag ma commencé am ay sentiments ci moom ndax il est tellement beau. sa jëkkëru yaayam lay wax nii de jëkkëru yaayam ay yàlla fan laa jëm. il est tellement beau musclé mën a solu. pause publicité. promo Ourul Ayni bio ak bi mi ngi daw ba léegi numéro commercial 77 957 57 28 wala 77 472 40 71 prix yaa ngi noonu ñu ngi nekk station Kër Massar. ma dem Ourul ba nopp ko ba koy fiire ak sama yaay jëkkëru nee naa ko jëkkëru papaam damaa tiit jëkkëru yaayam lay wax nii ci papay jitlem. ma dem ba di ko fiire ak sama yaay yaawu bëtte lii moo tax ñu naan takk leen seen moroom su ngeen takkee seen moroomu doom yi seen doom yi nopp ko. ba nopp ko ba di ko fiire ak sama yaay mais sama yaay daa jàpp ni ba tey dama koo bañ alors que du loolu dama koo nopp ma di ko charmer nag di ko charmer ba benn jour sama yaay dem voyage ñu des ci kër gi sama beau-père bi def short ak sous-vêtement nekk ci kër gi di dem di ñëw ma toggu reer ñu reer ba instant yi dama choqué erreur de frappe bu ma mënti def rek comprendre leen man dama tiit man sama fit bi instant yi mi ngi sama plafond bi toog di ma xaar. yàlla baax na kay sama beau-père bi def short ak sous-vêtement am nekk ci kër gi di dem di ñëw ma toggu reer ñu reer toog ci salle bi di seetaan télé comme tous les jours mais plus tard que d'habitude ndax sama yaay nekku fi mu ni daf may wéttali ndax daa wét. Ourul ba nii mënuma la wax fu ñu jaar ba flirté ay waay ngir yàlla moomin la dee leen ma yërëm ci goro mooy di ngeen ma yàq man moomin laa xaw ma dara bàyyi leen ni ngeen di mentionné tamit nag ci seen kii écrit ba flirté ba tëdd. on n'a pas perdu du temps durant li fi sama yaay nekkul yépp chaque jour ñooy fanaan mu xamal ma ni daf ma yàgg na ma nopp mais xamul woon nu muy def sama yaay. Ourul ça fait une semaine j'ai appris que dama ëmb actu jaaxle naa je sais pas quoi faire loo may xelal ma yàq ëmb bi ou ma garder ko nëbb ko sama yaay. bul ma laaj looy def man instant bi yaa ma war a jàngal man waruma laa conseil yow yaa ma war a jàngal ndax yow mi fekk sa beau-père jéem a nobanteeg moom ba tëdd ak moom ba ëmb fekk la. tu es plus expérimenté que man instant yi nul bula laa sa kanam yow bula. yow ñeme ngaa fekk gaynde mu toog nga lettu ko ba lokot ko jépp dañ nga may laaj looy def xoolal bu la ci neex rek
ndax danga koy avorter wala danga koy garder tànn sa bu la neex la xoolal rek lu la doy rek doy na ndax man awma ko loo lay conseil yow mi sañ a fekk sa beau-père séduire ko ba nobanteeg moom ba fanaan ak moom ba ëmb ca yow xam nga lépp yow xam nga lépp ci àddina lépp xam nga ko man de awma conseil bu fekkee ne nag mes solution am na ku ci dëgër fit na la jox conseil man de sama fit bi instant yi laay xaar mu dellu si nii pour ma mën a am inspiration sama fit bi laay xaar mu dellu si nii parce que instant yi man dama daan choqué damaa jommi ndekete jommi amul heure xale yi kay waa Sénégal daal fii nii bul na dara am fi neel yëgu